Bid day fenna, where we tesina, Ramadan yuna, where Quran, nyu and the ball, teruko, Ramadan agi, baitul atfal, Ramadan agi, baitul atfal, Ramadan agi, where hewal, jango Quran. Qiyam akdi sallal Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi baitul atfal Jakai di fes meddi di fe Tafsir Qur'an cibir di fes Baitul atfal andi pastif Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi weru khewal Jango Quran di sunyuetal Nafil qiyam agni selal Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi baitul atfal Jakai di fes, meddi di fe Tafsir Qur'an, cibir di fes Baitul atfal, andi pastif Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi Assalamualaikum. Waalaikumsalam. What's in? Hey, go ahead. Wa, ni dem OK. Tafsir Qur'an cibir di fes Baitul atfal andi pastif Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi baitul atfal Ramadan angi weru khewal Assalamu alaikum Eh bon, walma asma ak roxé. D'accord. Ramadan angi baitul atfal. Ramadan angi baitul atfal. Roxé asma, xamna na wacc ngeen bu yaak mais yeen ngi doon préparer pour nelaw. Ma wax mari mo wolen nak parce que bima ñëwé ci salle bi fekk na seen yaay. Mi révisé alcorane té yeen xam tamit xamna bi yeen ñëw fekk ngeen ko mi révisé légui yeen koor gi promotion la pour alcorane révisé alcorane la moyenne des choses sax ngeen jël seen kamil yi ngeen révisé ku nekk ben hisib après li ngeen def ngeen soko def bu fekké seen ya day togg kenn ci yeen wala ñaar ci yeen dem jappalé ko légui na dama bëgg bu ngeen paré après ngeen révisé au moins ku nekk ben hisib wala ñaar hisib ba paré bëgg na tamit ngeen wax ma lan ngeen jàngé école ba parce que comme fani yep yene ngi doon dem école ta am ngeen fête dama bëgg ngeen wax ma ku nekk lan la fa jàng ak ban jariñ la fa am ndax tamit di def ay compo di jël p ak 2 yep amna sens am ngeen ci sens ci lolu mais aussi li ngeen di jàng muy dugg seen bop yi tamit dina ma neex man bu baaxa baax baax motax bëgg na ku nekk mu wax ma lan la jàng école ba lo xamne amna jariñ ci wéru koor bi ah papa
liñ fa jotta jang bari na de mais luma ci gëna japp moy xëdd lu am barké la té yéxa xëdd té la dog tamit lool lu bax papa man tamit da lima ci jotta japp moy nga neul saraxé saraxé baxna lool wanta mën nga ko def loxo cham du yek sa loxo ndey jo man papa luma ci gëna japp moy kuurul woor ku tukki woorul woor aku febar tamit woorul woor wa ma sha Allah ni la boy jang da ngay jefe da ngay jang mi def sa bob bi mais top note yi rek am 20 sur 20 wala 10 sur 10 ba pare li ngay jang do ci jefe do ci xam dara motax ma bet len pour laaj len li ni mais ma sha Allah legui papa est-ce que tu peux nous parler un peu des bienfaits du coran poser une question bu am solo moy ma wax len ban importance bo nek ci alcorane ak jang ko surtout ci wéru koor bi ñu nek waxna len sank ni len bima dubisé sen ya la fekk ngay jang yeen aussi waxul naan bu ngeen waccété ngeen ni jël sen téré mais paré won ngeen pour dem nelawi gën len ci gor gorlu parce que alcorane dafa am ay ngeenel yu béré ndax yalla moni ci alcorane bi nga xamanteni bi moy bu tedd bi shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan muni waccina alquran ci lan ci wéru koor pour mu jubal nit ñi dafa tan wër bi gën ci wër yi mu waccé ci li nga xamanteni bi moy alquran ci wéru koor ci la yalla waccé guddi bi gën ci guddi waccé kamil bi gën ci kamil yalla ba paré ni law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah neena alquran di suma ko waccé won ci montagne day xar ndax lan ndax ragal yalla ndax waxu yalla mo dis alquran joji yalla ni la bo ci jang ben harf par ben yow dang ci am ay tuyaba alif lam mim harf wa mim harf wa lam harf ben harf bu nek da ngay am fukki tuyaba kon jang bi ngi koy jang ya ngi am ay tuyaba yu beure kon gën neen ko fonku ba pare ngeen koy tadabbur ngeen ci xamul ngeen laccé ko diko jang bu baax parce que alcorane dafa am solo trop ma sha Allah legui dem neen bu ngeen paré di ngeen ni dem ba paré ngen reviser sen alquran bi après xamna sen ya di ngeen ko meuna jappale wala ci wañ ngeen baña top teud bi ak nelaw rek ci koor gi tamit lolou xam ngeen yorul koor di wor di nelaw rek de ngeen comme ni ngeen jang yeen ang koy jefe ngeen ko ne ko bax ma sha Allah ramadan ngi baytul atfal ramadan ngi baytul